salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. xam ne lépp ci sama carrière fa laa ko def. mën naa wax ne daal sama carrière bi ma retraité itam en 87 Kaolack laa nekk waaye Kaolack daal mën naa ne lu dul juddoo fa rek fa laa ko defee ndax bi ma nekkee bustaan sama kër nijaay Alaaji ma jóg ji li ma doon waxtaanee keroog papa yi Alaaji yaat na waaw kooku lépp ci askan wi li mu fi def ci lu baax ku ne mën nga ko wax dañu samay mbokk yëpp dañ faa nekkoon man sama baay moo ne woon ngir ngi new ak sama yaay sama baay moo demoon ngir ngi new 1917 waaw booba judduwu ma man boo samay mag sax judduwu 17 yàgg na man maa nga judd 36 xam nga kon loolu yàgg na waaw waaye lépp ci suñu mbokk yëpp ñu ngi woon Kaolack tàmbalee ko ci yàlla ak yann gi ak sama njabootu bàjjen Ndumba Seck Gueye mi nga xam ne moo jur Samba Diouf mi ma lay wax muy papa yi Naar Diouf waaw ñooñu ñëpp suñu mbokk lañu ñu boo ko dëkk mu ba boole ci waaw ñooñu ñëpp ak Baye Moustapha Diouf Baye Laat Diouf muy jàng Mor Seck Diouf ñooñu ñëpp suñu mbokk lañu wax noo bokkoon dëkk mu ba doon suñu mbokk yi daan jëlante lépp itam ñu di ko def waaw sama yaay njaw na ak Issa Gueye xam ne ma njuub gi leen jub waaw xam nga ma njuub la Sëñ Tuubaa yebaloon Kaolack waaw Cheikh Modou ba mu yóbbu ko Tiwaawan waaw loolu dafa am góor gu ci waxtaanoon ak man maam Omar Thioune moomu sëñ Mor Thioune xombale ko jur maam Omar Thioune moomu moog Maane Thioune ñoo bokk baay sëñ Mor Thioune xombal moo leen moo ma wax ne ma dafa am ak takkusaan boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa woo sa maam Cheikh Modou Bëggey nee na woo sëñ ma Njuub nee na woo nee na woo Modou Gueye Baye Daam nee na ñoom ñett ñooñu la woo maam Amara ma ko nett daal di ne ma Njuub kaay dem Kaolack soo demee nga toog fa ku jóge walla dex jëm si njaarim su guddee jaar ca yow fanaan bu xëyee ñëw ku jóge njaarim it di dem walla dex su guddee ci yoon yi bu wàccee gaaru Kaolack na jaar ca yow fanaan bu xëyee dem nee na sëñ ma Njuub ñëw Kaolack te bi muy ñëw mu indaale soxnaam ak rekk soxnaam waaw soxna sax mu ngi tudd Mbène Mbeng mu ngi tudd Faali Gay Mbeng waaw ak Mbène Mbeng rakkam nee na bi yàlla dogalee mu indaale Faali Gay ci la amee Fat Takko ñu may ko sëñ Mor Thioune xombal mu am ci Maane Thioune waaw nee na teg ca Issa Gueye nee na teg ca Fatiloo Gueye nee na teg ca Mati Njaay teg ca Njaw na ay doomu jigéen rek la amoon waaw nee na Mbène Mbeng bi nga xam ne mooy rek ci Faali Gay nee na ñu may ko Móor Booy mooy sa maam waaw yow walla wa danga caa yaatu la ci ndey ak ci baay ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Modou Bayit sa maam la ci googu wàll wante dafa am sa yeneen maam yoo xam ne ñoo jur sa baay waaw waaw ak ma waaw ñoo nekkoon Kaolack di taalibe sëñ Basiiru ràññiku lool nekk mbaari wurus di nit ñu baax ñu silwise man ci ñoom laa jëkk a gise nit ñoo xam ne yére yu weex rek la ñuy sol foo leen fekk waaw foo leen fekk yére yu weex la ñuy sol giraam bu turki sol mbaxane ci ru cara soo leen fekkee mbaari wurus fi ñu toogee di jaay ci mbaari wurus da nga leen di admirer da nga leen di bëgg taar baak silvise ga ak ne leen yàlla mel na woon waaw ak nañu deme woon sëñ Basiru ni meloon ci ñoom foofu seen kër gi nekk sëñ Basiru dafa ñëw rek dafa jàkkay murit foofu nga xam ne fa la seen ñaari kër yi taqaloo uuf jàkka ji sëñ Basiru rëdd jàkka ji ci kanam léegi ñu dëkk fa tabaat fa kàlla jaxasoog kilifa yu baax yëpp jaxasoog nii ma la ko waxe ak sëñ Mandiouck
ak sëñ Ali Samba Gueye. ma jóg jël na sama maam Marema boobu. sama waaw juróom de sama Marema waaw moom rek mooy magi sama waaw mu ngoog sëñ ma jóg jëloon na ko xam nga loolu ak dañu meloon ak sëñ Bachir ak fële sëñ Bachir tegoon maa ngi lay nettali kere ne la sëñ Modou Gueye mii nga xam ne soxna Aminata Mbacke ko jur moom sëñ Bachir ba muy dem di dale jàng sa maam a ko yóbbu ànd ak sëñ moo ko jaga-jaga ñu àndoon waaw ñu ne penc ma waaw ànd itam ak ki nga xam ne mooy sëñ Abibou Sow mooy bàyyi Lamine Sow ba ne Sandaga waaw mag ñooñu dañoo sësoon ci sëñ Basiiru rëkk jege ko lool sa maam ñoom nag sëñ bi bàyyi leen bustaan googu ba muy toxu Ndorong mu bàyyi leen foofu ci kaas nag ridd jàkka yi mu ci seen kanam ngeen uuf jàkka ja ngeen dend ak Alaaji Cerno Sekk ñu sës waaw ak Alaaji Mayaasin Sekk ñoom di ñu baax a baax di ñu am lislaam di ñu yàgg Kawlax di ñoo xam ne lu fa mësa lëj ñu laaj dañ koy lijjanti ak fa mën a doone nag lu xew ci lislaam bi ñu woo leen waaw lu xew ñu woo leen lu xew commandant de cercle bi daf leen daan woo sa maam woo sëriñ ma njuug mu ñëw mu woo sëñ Ali Samba Gueye mu ñëw waaw ñu dikk mu woo Baye Omar Malle rek Ali Samba la woon ñoom ñëpp la daan woo yónnee maari wurus woo sa maam ñoom ñu àndandoo bu ñu ñëwee ba ci préfecture bi booba commandant la ñu wax booba commandant de cercle moo am mag ñooñu la commandant daan waxal bu ko defee daane woo itam jamono lu fa xew ci teraanga ak lu baax ak lu ñuy def il faut ñu woo sa ñoom maam ñu ñëw ñoo fay représenté Serigne Bassirou Mbacké ba yàlla dogal tabaar fakal la ñu wàcc liggéey Poroxaan it lu mu daan xamasaan xewit ñoom lay woo ñu ànd ko ak ñi nga xam ne tey ñooy Baye Moustapha Diouf ñoom ak Alaaji Ma Jóob Géey mii jur Alaaji Yatma ñu xam ne lu ma saan xew ci Poroxaan ñoom la daan woo ndax fekk ne lu ko njëkk bu dara masaan xew sëñ Mbay Mbuuma la ñu daan woo ndax booba ñooy taalibe sëñ Basiir yi ne woon walla dex waaw sëñ Mbay Mbuuma ak lañ daan woo waaw mag ñooñu nga xam ne tubaar fakal la sëriñ bi rek lañ bëggoon gu dégg bëccëg subaa ngoon seen lépp ci sëñ Basiiru la woon waaw ci boobu ci waaw tubaar fakal waaw jamono yi mu fa nekkee waaw sëñ daawu fa jóg waaw daawu fa bu ma saa jóge tiib bu nekkul Tuubaa mi ngi Kawlax waaw am na jamono bu mu fa dikkee woon defe naa doomi sëñ Ibra Mbay la woon jaan màtt ko fa waaw defe naa doomi sëñ Ibra Mbay la daal damaa jàppatul waaye Baye Omar Malle moo ñëw ci penc ma laajte ñu ne mi ngi fi fekk ñu yóbbu xale bi hôpital ñu pikiir ko mu jaan ji taa wàcc Baye Omar Malle moo ñëw fëgg sëñ Basiru ci guddi gi moo di ko ne martaale sëñ baa ngi fi mu ne ko waaw mu ne ko danaa ko fëgg de mu ne ko man de duma ko fëgg mu ne ko du fi nekk daal doomi xaw ma naka mbay di dee ci guddi gi te sëñ Basiru ne fi daal di ñëw ci volontaire bi mu fëggee sëñ bi wuyu mu ne ko doomi xaw ma naka mbaykat moom la jaan mat ñu yóbbu nañu hôpital def lu nekk mu jaan gi taawal waaye maa leen ne doo fi nekk muy faatu ci guddi gi ba mu fëggee sëñ Basiru bi volontaire ba suñu mbaxanam kilo cara ma mu soloon jox ko bañ ko këppee bu ne tissoo lu mu deret yi dàqe mu ne ko waaw koy lii mën a am waaw mbaxanam sëñ Basiru ba mu soloon suuf mbaxana kilo cara ma moom la kippi nii rek jox ko Baye Mbar la ñu këpp ko ba mu ko ne këpp bu ne tissoo lu mu deret yi dàqe jaan ja wàcc Baye Mbar la ni lii moo taxoon Mbàkke ma di la yee Basiru moo nekkoon lépp Kawlax nekkoon nag digganteem ak mbutu sawit ku ne xamoon ko waaw ba mu jël doomam ju jigéen jooju mu tudde woon yaayam soxna Rama Sow jox ko
gis ngeen njaboot gi. soxna Rama yaayam mbutu la ko mbutu yaayam la ko tuddee. soxna Rama. waaw man mbutu yaayam la ko tuddee. waaw yaayam la ko tuddee. yaayam la ko tuddee. wax nañ ne nag sax mbutu dafa gisee woon ak sëñ Touba ci 1921. waaw ci njaarim dégg naa fi ci kees sëñ bi dafa demoon Ndar wuy ji gouverneur ab woote bu mu ko woowoon dégg naa woote booba sax ci la mujj a jógee di wuy ji ndax sëñ Wudi Moustapha daf ko dab ba mu tolloo kees. waaw nee na ba fa tolloo nag commandant bi moo ñaanoon gouverneur ne ko damaa bëgg a gis sëñ Touba ndax damaa dégg ne moo demoon ci géej gi ñu yóbbu ko ba mu dellusiwaat ma bëgg koo gis. nee na bi mu tolloo kees nee na boobu mbutu interprète la woon booba bàyyam Seega moo nekkoon chef de village bu Kaolack. Seega Sow. Seega Sow. mi jur mbutu. mi jur mbutu. waaw moo njëkk a nekk chef de village. waaw moo ne woon chef de village bu Kaolack booba mbutu moom ma nga woon Thiès de interprète xam nga ñoom égyptien lañu. ñoom mbutu waaw ay égyptien lañu Seega Biram Pulo Sow. Égypte lañ bàyyi ko woon indaale alal ju bari ñoom ba ñuy ñëw dañuy jaar ci côte bi rek côte bi lañ jaar de jaar si Bamako ba jógee fa atterrir à Gorée. waaw ñoom ay égyptien lañu nit ñu baax lañu ñu yàgg am alal dañoo ñëw indaale alal ñoom di ko ñëwoon di yaxantu si alal lañu indaale bi ñu ñëw famille bu baax lañu bu am alal bu baax a baax léegi nag foo bi mu ñëwee Kaolack nag noonu doon chef de village xaritoog commandant yéeg ñëpp tabar fa kàlla am cër bu mag a mag Kaolack mbutu moom boo ko tuddee Kaolack rek waaw waaye booba baayam Seega mi ko jur waaw Seega ko jur Pulloo Sow famille bu mag lañu waaw léegi nag yàlla dogal mu 1921 kees dégg naa sëñ bi wax na ko ne ko danaa ma sa yónnee ci yow laaj la ma lay laaj bu boobaa nanga ma ko jox nee nañ loolu 21 la am nee na bi yàlla dogalee nag ñu dem ba sëñ Bassirou ñëw Kaolack nee nañ sëñ bi yónnee ci moom ne ko sa doom ji nga tudde sa yaay muy Rama nañ ko jox sëñ Bassirou. sëñ Touba ko wax loolu kon diglu sëñ Touba la. waaw maa la ko wax gis na sëñ Touba ca kees sa la gisee moo ko sëñ Touba ko wax ne ko nañ jël soxna Rama jox ko Cheikh Mamadou Bachir. est-ce que loolu dañu bëri xam waaw doy na kii man di lii ma lay wax nettali naa ko ci kanam kilifa yu bari. est-ce que ndax fa ma ko jëlee dafa wóor. wallaay wóor la kay. waaw samay waxtaan moom bi ma ko jëlee ci lifin ci wóor laa ko jëlee. waaw doy na kii man di toog naag Ahmed Saloum Sow. doomu mbutu la mooy magu Rama. waaw toog na maag moom ñuy waxtaan benn bis waxtaan wu doy waar. toog ak Mbay Sow mbutu ko jur Mbay Sow ay njabootam toog naa ci ñu bare bari njabooti mbutu Sow waaw léeg-léeg ma wax ci ba mu yàgg sax day mujj mel ni ku ne ci xaal parce que dama ko ci wax loo xam ne da koy wóor ne kii wax c'est un type qui connaît nit ku xam la waaye sant yàlla sant yàlla rek mbu gërëm rek di sant di yeesal ngërëm nag di yeesal sant waaw ndax itam nii rek nga lii moom ni nga war a mel nit ki wërsëg a dëkkul fenn waaye baax dañ koy doon ku la gën i bokk moo la gën waaw gaynde du jur xar gaynde bu juree gaynde rek lay jur wërsëg nag dëkkul fenn seexluwul fenn waaye baax dañ koy doon waaw baax ndono lay doon kenn du ko faraatu lu bon lu baax kenn du ko sànni waaw lii nga nekkoon nekk docteur sa papa nekk inspecteur de l'enseignement di sunu mag. jotoon nga ko miin moom tuuti. ne jotoon ngay xamante ak moom. bu baax a baax xamante sax jaay ni ma xamee Alaaji Balla bu laa ko xamee dañoo bokk lépp bokk di ràbb bokk itam ndax bokk di mbokk ndax manjuug moom nga xam ne
tabaar fakkaale denc na sa maam Marema ma njuug moomu moo ni dénk sama maam Faali Gay Mbeng soo dëgg mu ngo waaw xam nga yooyu yëpp ci bokk gi la te démb la woon ba noppi sama nijaay ma jóob mi nga xam ne moo nekk sama kilifa bi sama waajur nelawee ma ñëw Kaolack nekk këram ba wàcce fa sama aawo ngénte fa sama taaw soog a dem Dakar moo ko sama yaay ñu bokk lépp mu papa yàlla jiyaat ma gi mii nga xam ne lépp la ci man lu ma rafet la moom ma ko jox ba ci lii ma sol keroog màggalu sëñ Madnaar Jóob gi fii am le 3 juillet ci la ma jox lii ma sol waaw moom àlla jiyaat ma lu mu mën ci lu baax ci bokk gi mu di ko def guddeeg bëccëg suba ngoon waaw kooku moom man mënu ma koo fay waaw mënu ma koo fay te kër baayam bi sama waajur nelawee may wàccee soxna sama soxna fa laa koy ndax bi sama waajur nelawee baayam def ne sama yaay na ñëw këram ndax moom moo ma bokk bàyyi sa ginnaaw sampaguma kër léegi suñu kër ga ñu am ngir nañ ko fa bàyyi ñëw këram ga ca Kaolack ma ñëw fa ma ak sama yaay mu jox ko néeg boole kook maamam njéeme mbengam néeg ñu bokk benn néeg ma dem Dakar di jaay ba ni ma dugg police ba ni ma takk soxna kër mënu xëri ba ni ma ko wàcce si Kaolack këram laa defar néeg wàcce ko fa yëpp ci yoo xam ne kenn du ko fàtte dañ koy wax itam ndax teraanga de nit ku baax nit ki docteur nit ku baax day fàttali ko teraanga ji wéy waaye lu wéy nga fàtte nit ku baax du ko def nit ñëpp xëy ñu xëy jekk déedéet kenn ku ne am ngay jaar waaw bokk yi nag daf ci am ñoo xam ne dañoo baax te yàgg a baax ci bokk bi li nga àllaa jaat ma mii lu mën ci lu baax ci bokk gi mi ngi koy def fu bàyyam tegoon tànkam teg na fa bosam mu ngi noonu ñaan yàlla guddeel fanam yàggal la fi te may la wér yàqoo ci dara ni sa baay meloon sa maam mel na ku leen xamoon Kaolack ku xam seen cosaan xam place bi leen sëñ Muntaxa teg xam lii ngeen yor ca Poroxaan muy teen bee la ngeen fa def gis ni leen sëñ Muntaxa jàppeek li ngeen doon ci moom dana xam ne dara du hasard sant yàlla rek kii nag yàlla ma xeewale kër gi rek lii moom Daaru Minam gii ma dëkk nii ngeen demee fekk waaw xam nga loolu itam dafa itam dëgg yàlla sant yàlla la sant yàlla ñu ngi ci waajtaayu màggal gi nag waaw ndax màggal gi rek waaw mooy sunu lépp waaw wax di ci sëñ bi wax rek waaw moom kay bu boobaa ñu ànd kër gi waaw ma toog fa waxtaan ñaanal la fa yomb ngaa ñaanal ndax barke dañ la ko maama koy sàkkul sët barke maam moo koy sàkkul sët su maam defee lu baax ci doom ji am doom mooy sët faaw barke ba day wàcc ci moom waaw jërëjëf moom sama xol sedd na bu baax salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amaani hala maahin mal absa wa safar